asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu bàyyi xel ci site bi di Ndiéndé Média TV ñi ngi fii nga xam ne moom moo di Bakhiya ci liggéey bi nga xamante ne ni Serigne Mountakha Mbacké moom moo ko jox ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Alim Diène ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène gi waaye bu ngeen gisee image bi ci sama ginnaaw ngeen xam ni image la nga xamante ne si ni moom mooy wax ji fi jaaroon fan yi waaye mujjee nañu ci waxtaan ba mujjee juboo ndax Serigne Mountakha yabal na fi ki nga xamante ne si ni moom moo di Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdou Latif ñëw na fi ba ni léegi nañ leen yokkal li nga xam ne moom moo di 5 mètres boo tax na gis ngeen poto boobu noonu foofu lañ ko war a defee incha allahu rabbi foofu la miir bi war a jaar fekkoon na sax ñu def li nga xamante ne si ni moom moo di fondation yi waaye dañ koy dindiwaat topp ci ndigal li nga xamante ne si ni moom la Serigne Mountakha joxe ndax ku ni waa Ndiéndé ni ndigal ci loolu dong ci la ñuy nekk moo tax Serigne bi yabal na fi nga xam moom moo di Serigne Cheikh mu Serigne Abdou Latif ba tax na jox nañu ndigal ngir ñu yokkaat ko. ngeen gis image yi nga xamante ne si ni Serigne Soy Diarra doon na ci waxtaan ngir leeral nit ñi ndax ay wax la yoo nga xamante ne si ni mujjee nañoo déggoo ci suñu biir macha allah mu mel ne yoonu murit noonu la demee ay wax moom amu fi ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg ndigalu sëriñ bi jëfe la loolu rek moom moo fi nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala yéen bokk jullit yi seetaan ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh Abdou Alim Diène ak ci Cheikh Abdou Salam mi fi jógee kilifa yëpp a ngi fii njabooti Cheikh Issa Diène yi sët yeeg Cheikh Seck mbokk jullit yi nga xam dañ cee wàll si ñëpp a ngi toog fii li nga xam ni dañu ko bëgg a leeralaat tuuti tam jar ak leeral sëriñ Sidi mu sëñ Cheikh Abdou Alim daa wax ne nañ leeral mbooloo mi ndax la ëpp ci nit ñi demu leen fekk jotaay bi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké yónnee woon na di ko waxlu yónni sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacké mu ñëw ci gàllankoor bi nga xam ne moo amoon fee ca kaw ci penku rawlu yi ndax liñ ba dafa dem ba sës ci kër jàmbur rek ba ñooñu mënuñoo génn te réseaux sociaux yi ñu bari doon nañ ci wax te wax ya ñuy wax am na ci loo xam ne leerul ndax xamuñu nu mu demee nam demee mooy ñoom dañoo dëkk foo xam ni foofa dafa sës rek ci ñoom ba sëñ bi natt loot 5 mètres bi ñëw na natt ba sës seen kër ñoom nag loolo jaaxal na leen bañ dugg ci réseaux sociaux yi réseaux sociaux yi nag la ñu war a leeral ñoom la ñuy tontu bañ xam li nga xam ne moom lañ def kenn tooñu leen kenn ñaaju leen kenn jaayu leen doole dañoo jël la nga xam ne loolu la sëñ bi santaane waaye dafa sës seen kër bu mënuñoo génn ci yërmande yi sëñ Touba nag sëñ Mountakha doxal ci yërmande yónnee ni nañ leen may fu ñu mën a génne waaye teewul liñ ba fañ jaaral noonu fa lañ ko jaarale waaye yërmande yi sëñ bi moo tax lañ wax ci kanamu Cheikh sëñ Cheikh Abdou Latif loola moo wér wa man yata'adda huduudallaahi fa ulaaika humu saalimuuna loolu jël na wax ji boo paasee fi nga war a yem yow kon yaa tooñ wala yaa jaawale waaye li ñu war a jël loolu lañ jël mu seene leen xatal leen ñu ñaan am dimbal sëñ bi may leen am dimbal ci yërmandeem ñu rikkale bàyyi leen ñu am fuñ mën a jaar te loola comme mbooloo mi leeru leen woon kuy dem nga yóbbaale ni xam ne ab lënt amatu ci aaral amu ci sëñ Tuubaa dimbali na leen may leen bàyyi leen foo xam ne daañ fa mën a génne espace ba léegi ma nga fa daañ ko jàdd may leen espace te loola leeru woon ci bopp nit ñi loolu la sëriñ Sidi taw sëñ Cheikh Abdou Alim nañ ko leeral ndax réseaux sociaux yi li ñu yóbbu wérul nekku ni dañoo war ci seen kaw sëñ bi ñëw jox ñu ndigal ñu bàyyi leen déedéet dañoo jël liñ moom loola seene leen ndax ñoom dañoo ñëw fu dëkk fu ñu warul dëkk sëñ bi nag may na leen ñu bàyyi leen ngir yàlla ak sëñ Touba jaarale ko feneen foo xam ne du leen xatal du leen seene képp kuy dem it nga yóbbaale loolu ñu xam ne loo lënt jeex na ci ndigalal sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala dañ dafay ndigalu Cheikh Mountakha bi lan woo joxoon ndigal li fekk na bëgg démb ak démb ci suba lépp ay nit dama yónnee ay audio yu ñuy gis ci réseaux sociaux yi ñuy wax ne ñi dëkk Bakhiya ñoo am jafe-jafe ndax ñii miir dañoo miir seen murga ba amuñu fuñ jaar ñi ma jot a yónnee ay audio tontu tey sameex bokk tontu naa leen wax leen fa mu tàmbalee ba bisub tey sëñ bi itam biig la woote nañ fi xëy si léegi nag dañuy tàmbalee fa mu tàmbalee woon sëñ bi mu xalaatee yokk bi damaa wax ne na ñëw ci sëñ Cheikh Aliou ba ñëwee fekk sëñ Cheikh Aliou tukki ma gis sëñ Mbaye mii wax ko bëggu sëñ bi ak baatu sëñ bi
mu ne ma balaa suba dinaa ko jot ba ma ko jot dinaa la wax lu ma wax ci suba sax mu wax ma ne sëñ Cheikh Aliou di nee na sëñ bi daa baax rek waaye bu ko neexoon du tàggoo tubaab gi lu mu fi bëgg na ko def moo ko moom dëkk bi moo ko doon sëñ bi sant ca loolu sëñ bi tekkee ne ma naa woo kon Abdoulaye Ka maa nag ñi war a àndal ma woo waa Moukhaddamatoul Khidma ñu ñëw ma woo waa Njenn ñu ñëw ne booba sax yóbbooguñ ndigal li waaye nañ ñëw taxaw ba xam ne ñuy wax bañ xam lépp dañuy tëdd mi tëddee bu boobaa ñu jar leen jox ndigal li woo sëñ Omar Jaxate mii mu jógee Louga ñëw di sawamet bi bari nat ñëpp ñëw biñ ñëwee sëñ Mbaye mii génn plan bi wax ne ñi ngi seet kon barab baa ngi nii sëñ Cheikh Aliou nee na no sëñ bi lañ seet nu mu ko bëggee mu defee ko loona ñun ñëpp nu bokk taxaw ci koñ bee seet bi taxawee ci koñ ba dawal suñu bët gëm nañ ne ba fekkoon ci koñ ba li ñëpp baaxal bi ñu génnee mbedd danañu am 80 mètres sur 6 ans waaye bëgg masala ci ñun ñi fi taxawoon ñëpp xam ne sëñ Muntaxa masala la bëgg lu rafet la bëgg yërmande la feese nu xam jikkoom fekk ko ci ak bëggam moo tax ban seetee ban dawalee suñu bët nu xam ne bu fekkee ci koñ ba liñ jëlee kon danañ am 80 mètres sur 6 ans waaye bëgg sedd kër yi moo tax ñu ne kon nañ jël 50 yi sur 6 ans bay 30 yi nga xam ne perte nañ 30 sur 6 ans ngir ñaari kër yii da ko seen borom dégg bu baax ñu xam ne fekk nañ Sëñ Muntaxa ci bëggam mooy yërmande ak rafetal ak yaatal moo tax ñu bàyyi 30 mètres sur 600 mètres ñu bàyyi ko ngir ñaari kër yi loolu fii la ak yërmande mën a yem biñ seetee sëñ Omar seet sewomètre bi ne mën nañoo tëral corde bi te du laal kër yi ma ne kon nañ ko tëral ci 50 mètres yi ci loolu ko sëñ Omar tëralee ba defar plan bi ba rëdd ko lépp sëñ bi ne ma kon naa dem ci njenne yóbbu wax leen ne leen mi ngi leen di digal ñu defar miir bi ginnaaw sëñ Baara Jenn moo ko miiroon te itam liggéey yu mel ni ci sëñ Tuubaa la waraloon mu dénk Seex Isa liggéey jumay njaareem ji ba fi mu ne loolu may dox moo taxoon sëñ Ablaat jox liggéey bi sëñ Baara kon moo lay yeesalaat ba ma leen ko waxee itam ñu wuyu ko wuyu rafet daal di ciy sóobu ndax ca bis ba rek lañ tàmbalee jaayante tàmbalee dugal addiya ba bisu tey bii man sax bi ma jaaree ci mbedd mi bett na ma lool xaw ma noonu miir bi jógee na ne ci koñ bi boobaag léegi noppaluñ toowuñu ba démb nag ñaari fan yi réseaux sociaux yi yëpp dem ci ne mancé la ci ne waaye bàqee dañ leen di jaay doole sakk seen buntu kër wax ko nu leen neexee te loolu demeewul noonu loolu nag ku ko déggoon ko ne déggaan ne jëlee naa Sëñ Muntaxa waaye nun ay nawam rek xam jikkoom xam yéeneen nu di ko liggéeyal ni mu ci jikkoom nañ koy liggéeyal digle suñu ma tere suñu ma joyante suñu ma soppi nañ bàyyi bu àggee ci sëñ bi dana wax la ñuy wax boobaa moom la ñuy def am nañ ca teg ne sëñ bi di bu àggee ci moom lu ci gën di yërmande rek la santaan ndax loolu mooy jikkoom loolu lañ xam itam waaye nag moo tax mu ne ma tey ji naa ñëwaat dañëwaat fekk ñoo fi dajaloon keroog kon chef de village ngi nii maa fi nekkal sëñ Cheikh Aliou sëñ Omar ngi nii sewomètre bi waa Njenn ngi nii waa Xidma ngi nii ñun ñoo fi dajewoon ba gis ko keroog ba tëral buum gi biñ defee loolu lu bari ci nit ñi li ñuy gis ñoom mooy kër yi ñoo fi nekkul ci yoon dañoo war a jóg waaye Sëñ Muntaxa loolu du doxinam bu fekkee ne yëkkati nekkat na ci moom kon bu yàgg la ko doon def te àll bi yëpp la woon yëkkati ko ba ñuy yëkkati moo taxoon mu bàyyi leen fi ba nëgëni moo taxoon itam bi ñuy natt noonu nu bàyyi wa 30 mètres sur 6 ans yi ngir bëgg a rafetal kon ngeen yi moom kër yi na ngeen ko déggee noonu biñ tëree sëñ Omar mii sewomètre bi mu tëree corde bi te laalul miir bi moo taxoon ñu jaarale fi miir bi nag ñoom ñii nii ku ne xam na ne noppaluñ ko biñ tàmbalee guddee bu ci léegi ñu weesu ak li ñu weesu koo gis xam ne li ñu war a def lépp ñu ngi koy def waaye liñ leen def it ci ndigal lañ ko doon def ci ndigal yi ci yoon lañ ko tegoon natt nañ sewomètre bi seet na chef de village bi taxaw waa Xidma taxaw ndax waa Xidma bi ñu waree ubbi bàq yi gii sëñ Sidi Moussa jox sëñ Muntaxa ndigal sëñ Muntaxa da leen woo ak waa Njenn booba Cheikh Abdoul Halim am na man moo jiitu woon ñi sëñ Abdou yabaloon bi ñëwee sëñ Muntaxa ne leen
dama leen bàyyi ngeen waxtaan ba noppi lu ngeen dañ ma ñëw ba mu demee ba ñu waxtaanee dañ ne lu ci dem nas na ko waxet na yor lu ci dem liggéey waa njëriñ yor ñu jubee ci loolu wéyal ko moo taxoon ba fi mu ne itam lu ñuy def ñoom ñaar ñëpp ñuy toog ginnaaw nag sëñ Muntaxa nee na nañ fi bàyyi kër yi fi ñu génnee danañ ko def ci ndigalu sëñ Muntaxa waaye borom kër yi itam nañ xam ne tooñu ñu leen woon